waa Kër Massar Nord parce que tey dañu am mbégte dalal ki nga xam ne moom mooy le chef de cabinet n'est-ce pas du maire Adama Sarr maire Kër Massar Nord donc war a waxtaane lépp lu tourner autour de la mairie waxtaane également li nga xam ne mooy seen perspective yi nga xam ne bëgg nañ ko def au niveau de Kër Massar après bi ñu toogee depuis bi ñu toogee ba léegi mu def ay ñeenti weer ak yooyu ñu xool nag léegi ñoom si lan lañ sukkandiku ak li nga xam ne mooy seen perspective lan la pour ñu mën a xam fan lañ jëmee fan lañ bëgg a jëmee Kër Massar parce qu'il est très tôt pour l'instant pour ñu wax lu jëm si wàllu bilan ndax mënul nekk mais dinañu wax fan lañ teg seen tànk fu mu toll nii pour mën a yóbbu Kër Massar donc mbégte la ñu am dalal ki nga xam ne mooy Sonko ba laata loolu ma nuyu ki nga xam ne mooy Abou maa ngi lay ziar. delloo ziar nga di am mbégte encore ak contact toogaat fii si plateau sama gis-gis tous les vendredis comme ni ñu koy faral di defee invité tey ki nga xam te mooy Sima Sonko le chef de cabinet du maire de Kër Massar Nord comme ni nga ko waxee. fas yéene wax ak moom déjà si jalons yi ñu tegagum par rapport aussi ak situation bu ñu fekk foofu si la commune la grande commune de Kër Massar qui est maintenant divisée en deux. donc voilà ñu waxtaan ak yéen par rapport à ça donc comme ni nga ko expliqué sànq donc ñu bàyyi rek ngeen xuus. si waxtaan donc mu ngi noonu sans plus tarder dañuy nuyu ki nga xam ne mooy l'invité di vieux Sima Sonko vieux ñu ngi lay nuyu. waaw ñoo ngi leen di fay Sandy di nuyu aussi Abou di nuyu wax dëgg yàlla te spectateurs yi nga xam ne ñoo nekk di suivre KM Info si émission sama gis-gis di nuyu waa population massaroise bi yëpp. d'accord donc mu ngi noonu tey ñu am mbégte dalal comme on a l'habitude de le faire ak ñi nga xam ne ñoo nekk si mairie bi vraiment même bi ñu bëggee émission mu yombal lool si ñun nag parce que yombalal ngeen ñu ko da ciy am solo si liggéey bi dañu yombal suñu liggéey te bi ñu woowee également ñi nga xam ne mooy première adjointe ki nga xam ne mooy Adama xool deuxième at ñoom ñëpp tamit noonu dañu yombal li nga xam ne mooy communication bi tey ñu ngeen yàlla def ngeen xeex ba jot li nga xam ne mooy mairie Kër Massar. D'abord balaa ñuy xuus di dugg ci vif sujet bi est-ce que mën ngeen ñëwaat ci nan ngeen fekkee li nga xam ne mooy mairie Kër Massar laataa ñuy dugg ci fi ngeen bëgg jëmee li nga xam ne mooy Kër Massar nan ngeen fekkee mairie bi. waaw Sandy dinaa ci sawar di ci tontu aussi parce que comme ni ma koy wax saa su nekk rek ñun dañoo ñëw pour def benn gestion participative mais aussi inclusive aussi wax dëgg yàlla lépp li nga xam ne mooy dem ci population bi dañu ci informer population aussi donc ñun. ba ñu diviser Kër Massar wax dëgg yàlla def ko département ñu diviser ko en commune ñun ñu jël li nga xam ne mooy Kër Massar Nord wax dëgg yàlla bi ñu hérité commune bi am na lu ñu fa fekk de bien tamit il faut oser le dire mais aussi de mal parce que aussi fekk nañ fi wax dëgg yàlla loo xam ne doy na waar ci wax dëgg yàlla ki nga xam ne géré na 7 ans commune bi mais aussi fekk nañ fi tamit. muy Moustapha Mbengue. waaw muy Moustapha Mbengue mais aussi fekk nañ fi tamit lenn loo xam ne wax dëgg yàlla. baax na lu positif la man je fais partie des gens yoo xam ne damay apprécier si bu baaxee mais aussi damay fustiger boo xam ne bon na waaw. d'accord donc est-ce que mën nga ñu ñëwal si li nga xam ne moom ngeen fi fekk si lu négatif si li nga xam ne mën ngeen ko voilà gis ngeen ne carrément. déjà tey bi ñu ñëwee amul logistique si mairie bi. il faut oser le dire amul benn logistique bi nga xam ne fekk nañ ko ci biir mairie bi. muy que ça soit dans les bureaux amul ni machine ni mobilier de bureau on a rien. mais quand même on n'ose pas dire que ne mairie bi noonu doon fonctionner da doon fonctionner sans logistique bi kon yoon nañu poser wu question logistique bi jaar parce que mairie bi quand même mënuñu ne li mu nekk fii 7 ans quand même bureau yi mënul woon am kii logistique loolu moom mënuñu ko wax. waaw pour dire vrai man xam ba dama nekk nit koo xam ne wax dëgg yàlla waxtaan day am dëgg. musu avant may ñëw nekk ci biir mairie bi musuma dugg ci kaw. d'accord d'accord li ma jot a dugg ci kaw de peu yàlla na ma yàlla baal 2 fois mooy ci biir maire bureau maire la directement. invitation donc benn bi c'était comme ni ñu ko waxee avec Promoville. beneen bi avec une association des acteurs de la banlieue. AADB. donc mais yeneen bureau yi musuma fa dugg mais bi ma duggee bureau Moustapha Mbengue fekkoon naa fa matériel de bureau. fekkoon naa fa aussi tamit logistique. yeneen bureau yi nag je sais pas. d'accord mais suñu bi ñu excès ñun fekk ñu yeneen bureau yi tamit ni ordinateur wax dëgg yàlla ni mobilier de bureau. d'accord donc vous étiez obligé loolu yëpp ngeen équipé ko balaa ngeen ndax ngeen mën a def seen liggéey. waaw yàlla dafa def comme ni ñu koy waxee rek don de soi. d'accord dafa nekk si wax dëgg yàlla ci équipe bi. bi ñuy ñëw donc laata loolu wax ngeen logistique après ak lan encore parce que wax nga logistique. fekku leen ko fa ak lan encore. waaw parce que même documentation. même documentation wax
dëgg yàlla li ñu fa fekk bëriwul. te fekkee nañ ko ci état yoo xam ne. buñ comme li ñuy wax état continuité la. pour nga continuer day xaw a métti. day xaw a métti. d'accord léegi ñaar la yoo xam ne fekku leen ko ci li nga xam ne mooy mairie bi muy documentation mais également muy logistique muy ñaar yu am solo. d'accord loolu mën a nekk lu négatif tey aspect positif bi lan ngeen fa fekk. loo xam ne waaw wax dëgg yàlla entamé na nag ay projet entamé na ay projet dëgg yàlla. yoo xam ne waaw projet. fekk nañ ko fay wax dëgg moom am na lu mu indi. de bien. am na tamit yoo xam ne ci maanaam yenn gox-goxaat yi. am na loo xam ne tamit bon fekk nañ tamit mu tàmbali ko. bëri na am na ay action yoo xam ne wax dëgg yàlla def na ko. mais daal inconvénient bi touche noire bi may wax rek mooy. wax dëgg yàlla liñ fa fekkul dara ci documentation ak logistique. d'accord et maintenant par rapport ak logistique bi comment vous avez fait maintenant pour. waaw mooy li ma doon wax sànq rek don de soi bi parce que bi ñuy ñëw li tënk lu ŋànk mairie bi lu ci bëri ay nit ñi nekkoon ci entreprise lañu woon donc lu ci bëri amoon nañ ay ordinateur portable moom la ñu indaale. ok di ci débrouiller. d'accord parce que ñun ñoo ne dañu bëgg a gérer la commune te wax dëgg yàlla ku fi yàgg nañ fi te bëgg nañ defar. duñ toog di xaar particulièrement moi ak ñeneen dañoo indi suñu ordinateur. donc ku nekk ak tâche bi nga am da ngay ñëw indaale ordre bi nga yor. après voilà tàmbali ci liggéey. avec wax dëgg yàlla li nga xam ne foofu lañ ko fekk woo menuisier aussi gis yenn table yi nga xam ne fekk nañ ko fay jël ay colmoté ba defar ay bureau. mais actuellement mairie boo ko fa dem tout est ok dans les bureaux lépp mu ngi fa. pas tout est ok. wax dëgg yàlla waxtaan bi am dëgg pas tout est ok mais am na bureau yoo xam ne wax dëgg yàlla ça va mais wax dëgg yàlla des na quoi. d'accord des na bi foo leen koy wékk lan moo tax mënu leen dem lan moo tax des na vous avez actuellement yéen a nekk ci mairie bi donc qu'est-ce qui vous empêche quand même d'équiper les bureaux pour que ngeen mën a def seen liggéey convenablement. waaw comme ni ma ko waxee xam nga tey dafa am loo xam ne wax dëgg yàlla rubrique la bu nekk voté nañ budget bi te am na rubrique boo xam ne wax dëgg yàlla achat la pour matériel bureautique ak wax dëgg yàlla logistique bi nga xam ne moo mën a doxal liggéey bi. mais approuvé nañ budget bi. léegi nag li ñuy xaar mooy rek jot ko ci suñu compte buñ ko jotee rek incha allah. kon koppar amagul ci trésor. non am na. fu mu toll nii wax dëgg yàlla bi may ñëw nii moom am na. am na ba may génn nii rek ñu ngi doon defar les salaires. d'accord voilà yéen a ngi fay salaire. ñoo ngi doon defar ci ñeneen lépp. d'accord mais bi ngeen ñëwee ci mairie ba léegi fay ko leen salaire. bi ñu ñëwee mairie bi ba léegi on se débrouille avec les moyens du bord. d'accord est-ce que c'est le maire wax dëgg yàlla mooy débrouiller. pour wax dëgg yàlla du fay ñu salaire wax dëgg yàlla waa ko xaalis bu ñu jox nit ñi mais c'est le maire au moins mooy débrouiller wu pour que wax dëgg yàlla ñii di liggéey ci ñun. ñenn ñi du moins ñu am wax dëgg yàlla as tuut nga xam ne mun nañ ko yóbbu mais bi ñu dalee ba léegi commencé ba léegi pour dire. as tuut teewul njaboot de maanaam ñii di liggéey ci mairie ba actuellement est-ce que vous voulez dire que. ñi fa nekk. bon je ne sais pas problème bi fan la bloqué wu. c'était le budget budget bi quoi mais approuvé nañ ko. approuvé c'est quoi le problème. jotaguñ ko ci suñu compte. d'accord seen compte amagul. ok xam nga tey. léegi maire mooy mujj jël ci gafagam di satisfaire ñi nga xam ne ñoo nekk maanaam tey xam nga compte buñ ko boo déggee ñu ne budget. département la Kër Massar bu bees. Kër Massar Nord nekk commune bu bees. donc xam nañ ne nouvelle création la forcément day am ay lenteur un peu de lenteur xam nga te ba pare ren dañoo def ville de Pikine du moins ak ville de Kër Massar département bi dañoo def benn logiciel boo xam Cheflog donc fa la ñuy dugal tout ce qui est budget. donc y a un peu de lenteur yooyu moo tax ba léegi nii salaire yi am problème. mais comme ni ma ko wax saa su nekk rek. ni mosal gars yi fu mu toll gars yi jotaguñu seen salaire. da ngeen non jotaguñu salaire. d'accord mais quand même li yàqul dara ci liggéey bi. engagement bi ñu amoon et tout ça. boo ñëwee mairie ne loolu laay wax saa su nekk rek wax dëgg yàlla ça fait partie des avantages yi nga xam ne monsieur le maire Adama Sarr am na ko le don de soi nit ñi ñu ngi xëy di gontu te kenn rendre ci compte. macha allah ñu ngi xëy di gont te dama koy wax nag que ça soit nag wax dëgg yàlla ñi fa nekk te bokkuñu sax Yewwi Askan Wi ñu ngi xëy di gontu. te kenn déggu leen itam parce que lii boo ko waxul woon ñu bëri duñ ko xam. te kenn déggu leen franchement waaw te kenn déggu leen wax dëgg yàlla ñoo ngi góorgóorlu. d'accord mais nag le maire aussi
wax dëgg yàlla nee na góorgóorlu de ndax salaire yi mën a dugg ndax loolu du wéy. non salaire yi dina dugg loolu du wéy de. salaire yi moom wax dëgg yàlla xam naa ne pour ne pas mentir fii ak lundi ñëpp dinañ jot seen xaalis. bu ngi seetaan émission bi de. waaw maa ko wax. d'accord. aajo lañ ne. samedi dimanche lundi ñu gis. naa d'ici lundi. ñëpp dinañ jot seen disons salaire. semaine prochaine ñu bëri nañ jot. incha allah waaw ñu bañ a wax lundi non, parce que waaw. lundi jege lundi jege alors. d'accord Sima waaw Sima yow dama bëgg wax ne daal ñoom Moussa Mbengue wala ancienne mairie ba ñuy dem. dañoo xoos lépp yëpp quoi. non du ma ne xoos. du ma ne xoos xam nga comme li ma koy rek monsieur le maire Moustapha Mbengue c'est une personne que je respecte beaucoup. non son équipe quoi c'est pas de du ma utiliser xoos du ma utiliser xoos. d'autant plus que man dama jóge ci entreprise. dama ñëw ci entreprise donc du ma wax loo xam ne wóoruma à 100%. mais wax dëgg yàlla y a une situation boo xam ne moo ngi fi. ñoo ngi koy parce que li fi wax nii ñoo ngi jàmm ñoo ngi koy càmbar. Sonko li ma bëgg wax mooy que xam nga tey wax nga fi vous avez bien précisé li nga xam ne fekkoon nañ ko fa. mooy les ordinateurs et les mobiliers du bureau par exemple. n'est-ce pas mais boo waxee mobilier du bureau am na ñoo xam ne par exemple ñu ngi seetaan. xam nga la mooy mobilier du bureau dinaa doon table chaise moquette. vous voyez donc ces trucs là. donc fekkoon nañ ko au niveau de. non fekk ñu ni table ni chaise ni absolument. non je dirais pas tout amul dara mais wax dëgg yàlla li tax ñu naan mobilier de bureau. fekk ñu ko ci bureau yi waxtaan day am dégg. donc voilà mais nag ñoo ngi koy càmbar. parce que aussi Moustapha Mbengue du moom kese mën na kon mairie. sinon du moom sax. moom de certes c'est moom mooy personne morale bi. son bureau c'était waaw moom mooy personne morale bi. donc wax dëgg yàlla. am na loo xam ne moom. fekk ñu ko fa moom. d'accord gars yi moo ngeen bàyyi gars yi ñu am lu liggéey aussi quoi donc Simon dafa am loo bëggoon ñu waxtaanee. chef de cabinet. lan mooy rôle am au niveau de la mairie parce que xam nga tey ñu bëri. dañuy gis ne dañuy fal mairie ñu am chef de cabinet am directeur de cabinet am lii am la donc tey lan mooy fonction wala le rôle du chef de cabinet fële si mairie. waaw le chef de cabinet. son rôle est de gérer la politique du maire. tey jii bu ñuy wax politique ku nekk xam na ni dafa yaatu tey mun naa ne nit ñi bu ñu wanee ginnaaw sax le maire c'est le chef de cabinet dama jàpp ne c'est le chef de cabinet toutes les personnes wax dëgg yàlla ñu nga xam ne war nañ liggéey ak le maire moo tax ñu naan chef de cabinet dafa war a nekk une personne de confiance du maire mais aussi une personne ouverte boo xam ne moom am na esprit d'ouverture boo xam ne ku ñëw mun na la dalal même l'opposition sax bu ñu ñëwee mun na leen dalal de telle sorte que critique wala li nga xam ne moo war a dal ci maire moom mu jël ko amortir ko ba de telle sorte que nit ki buy dem ci maire dina am benn idéologie boo xam ne de moom lay demee mooy beneen bi aussi tu dois aider le maire sur ses audiences parce que qu'on se dise la vérité il y a des audiences yoo xam ne sociales la maire kenn du ko exposé mais doo ko ñëw rek jox ko nit ki ñëw ne ko sama problème a ngi nii war nga préparer ces personnes préparer le maire de telle sorte que moom buy ñëw si le maire au moins dina am benn aperçu ban genre nit lay recevoir mooy benn mais aussi il faut que ñu xam ne tamit y a des partenaires ñi nga xam ne ñooy ñëw pour le maire parce que ñoo ñëwuñu pour ñaan xaalis le maire mais dañoo ñëw pour liggéey ak le maire donc yooyu noonu yëpp foog nga jéem ko arranger xam lan mooy priorité yi xam yan la maire war a jël comme par exemple ñun à la mairie on a 2 jours d'audience yi nga xam ne public la le mardi et le jeudi pour que n'importe qui nga xam ne wax dëgg yàlla population Kër Massar la bokk bu ñëwee war a gis le maire mais aussi les autres jours on a aménagé de telle sorte que mu nekk wax dëgg yàlla des jours yoo xam ne c'est tout à fait aspect professionnel nga xam ne c'est des entretiens avec les partenaires c'est des entretiens wax dëgg yàlla avec même les adjoints c'est des entretiens yoo xam ne c'est le cabinet wala le bureau municipal ñooy toog ak le maire waxtaan ci li nga xam ne sur des stratégies pour mën a jëmale suñu commune bi nga xam ne moom la ñu moom ci kanam. d'accord donc c'est important parce que ñu bëri du ñu xam exactement les différents rôles surtout entre les chefs de cabinet et directeurs de cabinet souvent les gens ont tendance à un peu confondre les rôles donc c'est important li nga souligné nii donc taw yaa géré li nga xam mooy politique maire déjà gis nañu que ne ba nga ñëwee au niveau de la mairie la ngeen fa fekk loo xam te ni mën nañu wax ne c'est des urgences en fait à régler c'est-à-dire que ça soit budget am wala dangam sang wala quoi que ce soit. lii nii. il faudra que ngeen taxaw si coûte que coûte. comme ni ñu tàmbalee nii mooy l'éclairage public. parce que on parle d'insécurité à Kër Massar
mais zone yu bëri nga liy tax insécurité am fa mooy ñàkk éclairage. parce que ñun fii ñoo ngi fi depuis 95 le véritable problème mooy éclairage dañuy dugg si gox yoo xam ne nit kuy ñëw sax mënoo ko gis. nit ki day ñëw ba waaj na jeg ngay doo xam ne nit moo ngi doon ñëw donc loolu source la d' insécurité. bi ñu ñëwee toog wax dëgg yàlla lu ñu njëkk def mooy woo la directeur de la Sénélec waxtaan ak moom ne ko nag wax dëgg yàlla suñu sañoon éclairage bi dugg déjà fi mu nekk dañu fexe ba taal lampe yi mais aussi dugg si gox yi nga xam ne eggu fa. surtout les petites artères parce que on parle de grandes artères mais agresseurs yi tey jii si petites artères yi la ñuy taxaw di koj nit ñi donc artères yooyu noonu la ñu mën a dugal wax dëgg yàlla éclairage moom mun fa def loolu nag yemuñu tamit ñun si Sénégal monsieur le maire Adama Sarr dafa dem seeti ANER pour am ay lampadaires solaires de telle sorte que nga xam ne gox yi nga xam ne surtout parce que tey on parle wax dëgg yàlla bu ñuy wax Kër Massar dañuy wax ne y a beaucoup de rues yoo xam ne wax dëgg yàlla c'est mal loti donc yooyu par lampe du fa mën a dugg ñu fay fexe mën a dugal fa ay lampadaires solaires pour que nga xam ne gox yi Kër Massar balaa suñu 5 ans yi jeex bëgg nañ Kër Massar wax dëgg yàlla mu leer nañ. d'accord wax nga bokk na ci urgence yi nga xam ne bëgg nañ ko ci. allez-y amul beneen urgence wala. si li ñuy ñëw nii mooy des inondations. même si on sait que wax dëgg yàlla du compétence su mairie mais man je le dis au maire nit ki ne la dama am soxla tanew ma la ci du tontu bi donc la moindre des choses mooy la mairie dañu war a gérer les aspects sociaux. c'est-à-dire que dox si nit ñi seeti nit ñi masawu leen mais aussi donner des propositions même si c'est pas des propositions définitives mais aussi que ça soit des propositions alternatives en fournissant des motopompes ku am pompe motopompe nga jox ko gasoil ba pare nag assister la population être près d'eux loolu wax dëgg yàlla urgence la yoo xam ne bëgg nañ ko def mais aussi tamit les voiries yi ku xool Kër Massar tali yu bëri suuf si bëri na ci actuellement wax dëgg yàlla ñu ngi en partenariat avec UCG wax dëgg yàlla gox bu bëgg a set setal du lundi au samedi pare nañ pour wàcc le maire si jëm boppam ak son équipe mais aussi UCG pour def tout ce qui est désensablement mais aussi nettoyage pour mun a au moins li nga xam ne mooy Kër Massar sans déchet bi nga xam ne le maire bëgg na ko lancer pour bientôt ñu song ko. ok d'accord c'est important mooy li nga expliqué nii léegi l'éclairage public inondation yi nga xam ne ñu ngi waaj ñëw et tout ce qui est gis nañu aussi seen taxawaay par rapport ak éclairage public bi pour l'instant y a pas encore de comme li nga wax sànq le budget n'est pas encore là c'est pas approuvé mooy ñëwagul comment vous faites comment vous vous débrouillez pour lampadaires solaires yi ngeen wax nii déjà seen taux d'exécution déjà li ngeen fan nga li ngeen bëgg ak seen taux d'exécution actuellement fan la toll ak les moyens en fait comment vous faites pour mun a waaw pour lampe yi ñu jot a taal bon comme ni ma koy waxee dina ma permettre ma mën a indi benn éclairage bi nga xam ne temps réseaux sociaux yi wax dëgg yàlla ñu ngi agité wu parce que tey c'était une demande sociale éclairage quoi que l'on puisse dire nag wax dëgg yàlla nit nag moom boo demandé dara bu nit ki jéemee la moindre des choses nga ne ko félicitations d'abord après y aura toujours des améliorations à faire parce que ñun du ñuy technicien li ñu mën rek mooy jël technicien ne ko jël suñu benn technicien ne ko wàccal ñu sur le terrain déjà nga def état des lieux nga ñëw rapporter ñu wax dëgg yàlla les urgences yan gox ñoo am lampe te tàkkul loolu la def bi mu demee taal lampe yi nga xam ne moom lañ taal li mu mënoon mooy taal ko d'abord ba pare taal nañ diggante Brioche Dorée bi ba Malika Montagne boo ci bi nu mu mbëbës boo ko passé tuuti artère boobu taal nañ ko donc taal nañ tamit artère station M3 ba recasement zone de recasement ci biir fi mu yem mën nga ñu expliquer un peu excusez-moi c'est pas pour dog la moo taxoon la moo war loolu lampe yooyu fay waaw lampe yooyu noonu wax dëgg yàlla xam nga tam lampe mairie moo koy taal ok c'est comment naka la ko mairie di taal c'est-à-dire moom mooy joxe wax dëgg yàlla ordre pour ñu taal ko rek parce que mairie mooy fay donc loolu mairie mën na ko jël en charge donc ça veut dire que mairie moom mooy ordre nañu taal ko parce que moom mooy fay l'électricité donc su tàkkul donc ça moom moo ne buñ ko taal ko parce que na amul moyen bon peut-être nag des fois mën na am manqué moyen parce que tamit xam nga vous savez les coûts sont un peu chers aussi tamit des fois budget bi xam nga bu fekkee du ko mate peut-être des fois nit ñi dañuy jël précaution yooyu noonu pour bañ a taal tamit parce que c'est un peu cher aussi d'accord donc tamit taal nañ tamit diggante dibiteri ba tournal boom aussi taal nañ ko ba stop ba taal nañ ko aussi donc moom mu ngi actuellement nii moo ngi sur le terrain di xool yeneen artères yi grande artères yi nga xam ne moom la ñuy taal d'accord côté lampadaires solaires solaires yi vous savez que wax dëgg yàlla projet la boo xam ne c'est gratuit moom wax nit ñi dëgg aussi projet la boo xam ne c'est gratuit c'est une demande bu ñuy def ANER ANER mooy
sigle bi dama koy xaw a fàtte. Ok, juste pour juste que moom. population waaw bi ñooy aussi. gérer tout ce qui est. Donc lampadaire solaire da yi. nga yàgg nañ def fi demande. da ngay def demande. waaw. ñoom après ñu fournir la li nga xam ne moom lañ am. donc ñoom def nañ demande bi. dem nañ aussi ba di toog ak directeur bi. wax dëgg yàlla def nañ pour l'instant une demande de plus de 5000 lampes. ok maintenant nag li ñuy jox ñun xamaguñ ko mais on a fait une demande de plus de 5000 lampes. ok pour mun a wax dëgg yàlla. amagoo leen une réponse. si on a une réponse vraiment wax dëgg yàlla positive. ok donc le nombre la ñu xamagul mais on a une réponse que dinañ ñu jox. mais wax nañ leen kañ la ñuy tàmbali joxe. non tàmbali bi tamit joxuñu ñu ko mais dinañ ñu jox parce que tamit xam nga c'est une demande booy boo xam ne dañ koy def après ñoom seen équipe. déjà bien. seen équipe directeur ñoom nekk ñoo waxtaan ak moom toog ak directeur Sénélec également n'est-ce pas. waxtaan ak mais waaw. directeur Sénélec ba léegi dugg aussi lan ngeen jot a waxtaan pour coût bi. ñu wàññi ko. wala pour ñu dimbali leen si. waaw déjà vous savez que lampe tamit balaa nga ko ma loolu ma wax ko tamit lampe tamit balaa nga ko taal il faut l'autorisation de la Sénélec aussi. ok voilà donc aussi tamit balaa ngaa laal yenn normalement def yenn yi sax foog nga autorisation Sénélec. même sax kaa ma wax la leen wax dëgg yàlla on félicite les gens qui le font. parce que tamit méthode participative la mais même sa gox sax ñi di taal lampe yi seen gox dañoo war a am autorisation. parce que du ñoom ñoo koy fay. effectivement. c'est la mairie. du ñoom ñooy fay lampe yooyu mais comme ni ñu koy waxee rek xam nga des fois am na loo xam ne da ngay bàyyi. parce que da ngay bàyyi bu ñëwee nga dégg ko voilà nga dégg ko. d'accord mais les gens dañu war a xam ne même loolu sax da nga war a def démarche vers la mairie. ok parce que lépp loo def rek même pour sa gox même bu fekkee lu baax la rek war nga def benn démarche. parce que gis nga Kër Massar ñun ñëpp ñoo ko bokk bu ñu ko bëggee gérer rek il faut que ñuy waxtaan di ci déggoo te monsieur le maire ak toute son équipe amul kenn ku ciy fay téléphone ñëpp ñoo ngi fi donc nit ki bu fekkee am na démarche bi nga xam ne wax dëgg yàlla participative bu mu bëgg a def au niveau de la commune il va approcher la commune. demander ko maintenant bu fekkee la commune nag bañ na là bu la neexee nga wax lu ne. beneen bi aussi tamit foog ñu xam ne administration la dafa am lu muy doxee y a toujours des lenteurs. nit ki nag am na gox yu ñu àggagul nit ñee ngi wax mais bu soobee yàlla. yan gox. ñu tàmbali di. bëri na Castor Sotrac ñoo ngi wax. non c'est vrai que am na gox yoo xam moom dafa lëndëm. dafa lëndëm ñoo ngi lëndëm te wax dëgg yàlla Castor Sotrac le maire daf ci am wax dëgg yàlla vision bu mag a mag parce que dem na fa ñaari yoon. dem na fa boo xam ne wax dëgg yàlla on a rencontré le bàjjen gox Aïssatou bàjjen gox bi. dem nañ fa tamit boobu Baba Ndiaye on a rencontré avec le comité de quartier bi nga xam ne moo fa nekk. dem nañ les zones yi nga xam ne ñooy inondé am na image yu ma gis ci kii bi yooyu dem nañ fa ba xool ko. waa gox boobu noonu bu ñu waxee te yàlla rek tax xam nañ ne dem nañ fa ba xool ko mais dem rek mooy lu tax mooy def mu tax mu defaru parce que Kër Massar fu mu toll nii yaramu mag la féppay métti mais nag y a des urgences mais aussi y a des priorités. y a des urgences mais y a des priorités te wax dëgg yàlla bëgg nañ ñun def démarche boo xam ne du ñu léger kenn ba ku ci nekk gis si boppam. d'accord allez-y waaw ok. maanaam bëggoon passer parole bi mais c'est pas grave donc déjà commencé ngeen si éclairage public bi ñoo ngeen si les inondations déjà wax nga sànq inondation de compétence maire mais déjà lan mooy déjà état des lieux bi ngeen am si inondation yi parce que projet bi ñëwoon na mu commencé woon def ay activités ay projets mu ngi doon dem ba yenn zone yu bëri peut-être canaliser na mais tey ba nga ñëwee parce que état projet bi lan mooy les risques en fait surtout côté inondation ba ngeen defee sillonner Kër Massar Nord ba tey y a des zones qui sont fortement inondables wala bu ngay wax ne c'est waaw wax dëgg yàlla xam nga projet bi 1 bi sud la gënoon concerné Kër Massar sud la gënoon concerné loolu nag damay bàyyi samay naataango après ñu def ci appréciation mais au niveau de Kër Massar 1 Kër Massar Nord bi projet bi 2 bi fii la waroon ñëw donc mais actuellement wax dëgg yàlla on remercie de passage wax dëgg yàlla suñu autorités yi ñoo ngi ci tàmbalee benn projet boo xam ne ak ADM mooy tronçon bi nga xam ne moo jógee unité 16 dem Bour donc commencé nañ ko. incha allah fa lay jaar tronçon bi noonu la jaaree. ñoo gën a sonn si waaw tronçon bi noonu la jaaree parce que wax dëgg yàlla 4 mètres sur 1 la. avec ADM projet bi Enanchine moo ko yor. commencé nañ ko depuis il y a une semaine ou 10 jours dëgg yàlla mu ngi avancé nañ ñaan yàlla. dëgg yàlla ay bassin yi nga xam ne def nañ ko nañ ñaan yàlla nag
mu pare avant taw bi di accélérer. donc parce que dañoo prévoir woon ne wax dëgg yàlla avant mois de juillet fin juillet dina pare. tronçon boobu waaw. d'accord donc ADM moom commencé na liggéeyam. commencé na liggéeyam. d'accord mais quelles sont les tâches yi nga xam ne moom lañ jox maanaam ADM si yan si yan maanaam bu dee si inondation bi rek. ak yan la war a def fu mu toll nii ADM. waaw ADM bi fu mu nekk nii wax dëgg yàlla déjà moom moo ngi waxtaan ak gox yi nga xam ne moom la ñu war a canaliser. parce que vous savez. 31 ADM si canalisation bi rek la nekk. waaw 31 quartiers la ñu war a canaliser. d'accord 31 quartiers la ñu war a canaliser au niveau de Kër Massar Nord. mais nag projet boo mënti gis day commencé un bi la commencé nii lañ commencé. donc 16 ba. Boune donc moom la ñu war a tronçon boobu la ñuy jaar mooy jaar. te commencé na unité 14 mooy marché unité 14 bi jëm noonu si Amdalaay génn noonu. commencé na boobu commencé na. d'accord. mais projet 1 bi aussi am na fu mu laal côté nord bi xaw ma ndax xam ngeen. projet 1. waaw côté nord comme par exemple Kër Massar village. Kër Massar village waaw Kër Massar village nag il faut tamit ma lancer benn appel à la population. aussi tamit su ñuy def dara état buy liggéey pour population aussi il faut que population bi tamit jàppale leen ci loolu. parce que bi ñuy def suñuy tournée pour xool wax dëgg yàlla yan zone ñoo inondé ak yan zone la wax ñoo am gën a am impacté on a vu wax dëgg ay canal yoo xam ne nit ki sëkk na ko ak béton ciment. wax dëgg yàlla si Kër Massar village bi donc ce qui empêche vraiment ndox mi sax jàll. ce qui empêche actuellement ndox mi jàll boo gisee ndox mi bari parce que li ñu indi lu ñu ci woon dañoo laajoon population bi ñu ne ñu diggante mairie ba jëm côté bële. côté ban. booy dem ci bi. déedéet mairie bi booy dem tronçon bi. booy dem mel ni kuy dem ci départemental bi. conseil départemental tali boobu noonu am na benn tronçon boo xam wax dëgg yàlla day taa. non mais c'est vrai que mooy pharmacie 24 heures fi mu nekk. baaxul foofu moom chaque année noonu lay def. mais également devant mooy la famille Touré fi ñu nekk. mooy virage bi foofu tamit vraiment chaque année. te canal bi ñu fàtt sax côté boobu la nekkee. d'accord canal bi ñu fàtt côté et boobu la maintenant nekkee. c'est quoi la solution parce que sànq wax nga gestion participative et tout ça donc est-ce que vous avez sensibilisé quand même les gens yi nga xam ne ñoom ñoo. waaw loolu bokk na ci li ñu lancé ak UCG mooy wax dëgg yàlla liggéey ci gox goxaat yi déjà la jeunesse bi nga xam ne ñoo dëkk ci gox yi ak nit ñi nga xam ci boo dëkk c'est sur demande tout simplement bu ñu demandé à la mairie journée de set setal l'équipe de la mairie day wàcc le service technique day wàcc mais aussi l'UCG ak en matériel pour ñëw accompagner cette jeunesse pour wax dëgg yàlla lépp li nga xam ne mooy defar gox bi pour mu nga xam ne wax dëgg yàlla tout ce qui est salubrité mais aussi bu ñu mënee déboucher waale canal yi débouché waale ko. non vieux fii moom véritable problème bi mooy tronçon bi nga wax léegi. diggante terminus Kër Massar jëm station Kër Massar. vraiment bu fekkee gis nañ nawet bi ñëw na te gisuñu fi nga xam ne foofu lañ doon tàmm di gis ndox muy pharmacie 24 heures. ak nga xam ne tey ñii di dem Tivaouane Peulh maanaam ñu bëri fii la ñuy jaar. Tivaouane Peulh ñi jëm Safko ñi jëm maanaam ñëpp. ñàkku rab et tout fii la ñuy jaar pour dem mais oto yi dañ doon taxaw comme c'est pas possible donc nag léegi bu ñu gisee dès maintenant avec UCG li nga xam ne wax nga parce que du seetal kese mais comme li nga wax ne am na foo xam ne am na fa blocus bu fekkee loolu def nañ la tout ba mu dañ ba mu taw te gisuñu ndox bi taxaw fa non loolu mooy liggéey bi waaw bu ngand bu gën a mag loolu biñ ko defee ba pare biñ constaté les choses wax taxam nañ ci ak ADM aussi daan nañ seeg ADM ñoom it remonté nañ les informations au niveau de leur supérieur pour que ñu xool solution bi nga xam te wax dëgg yàlla monsieur le maire nee na leen nu mu gën a gaawee gën a baax. balaa taw bi di ñëwaat. non bu tawee téléphone yi day commencé ñu filmer. regarder li fi doon am moo fi amaat. filmer après dugalaat ko. jeex na ñu ne bon dara changé wul. loolu moom fii laa koy wax et puis nañ ko jël ñu tegaat ko. incha allah daal avec le maire parce que bu tawaatee mu mel ni mu meloon dañ naan mais ñi fi teg. lan lañ fi kii quoi tawagul pour l'instant donc pression bu ñu mën a teg à tous les niveaux sur les personnes responsables yoo xam ne war nañ mën a gérer loolu nañ koy teel a gérer mu kii te du Kër Massar village kese donc wax nañ ko léegi si yeneen zones yi nga xam ne chaque année noonu lay mel te mu nekk seen responsabilité ñu teel si taxaw di léegi bu ko defee quand même nawet bii nii dina mën a dimbali nit ñi si incha allah wax dëgg yàlla le maire a commencé les devants wax dëgg yàlla avec dafay instruire son service technique chaque fois ne leen wàcc leen sur le terrain ngeen xool indil ma état des lieux bu xam ne bu sûr
bon man en tant que maire ma saisir les autorités étatiques ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci projet bi pour mu am wax dëgg yàlla évolution par rapport à la situation incha allah am nañ espoir ne inondation bu ren moom du demee comme ni mu daan demee bu njëkk ba. d'accord nag donc mu nekk Kër Massar bi la nekk Boune parce que Boune tamit am na partie boo xam ne vraiment je me rappelle surtout unité 14 boobu ñu doon wax léegi. je sais pas ndax ADM liggéey bi na gaaw du gaaw. je sais pas ndax efficacité bi dina fi ne wala déet mais quand même unité 14 bokkoon nañ si ñu gën a sonn. waaw yuuxu ko fu ne. d'ailleurs si la Moustapha Mbengue demee woon foofu ñu koy yuuxoo et tout ça amul lu mu dajul. donc te nekkul compétence am et tout ça donc. ñooñu tamit bu ñu leen mënee teel a dimbali ci. waaw incha allah parce que ñun moom laay wax xam nga ñun on sait très bien que inondation du compétence bu mairie. xam nañ ne tamit xam nañ aussi ne yuuxu ba ñëw toog yuuxu ba ñëw toog. xam nañ aussi ne bu tawaatee yéen am ngeen problème. xam nañ aussi ne wax dëgg yàlla ni ADM commencé na liggéey mais loolu teewul maire dafa instruire son service technique mu defal ko état des lieux ba pare le cabinet ñu ngi commencé di liggéey wax dëgg yàlla sur des motopompes électriques yi nga xam ne moom la ñuy préparer ren pour fi nga xam ne taxaw jël suñu garde à vous préparer nañ ko avec aussi tamit wax dëgg yàlla des entreprises de la place yi nga xam ne yor nañ ay camions de vidange dem nañ jël ay devant pour waxtaan ak ñoom pour wax dëgg yàlla éventuellement cette année lépp li nga xam ne mën nañ ko dinañ ko def te la population dinañ gis ne ñun wax dëgg yàlla bàyyi ñu leen si. franchement bi ak bon en tout cas problème inondation bi la manière bi nga xam ne moom nga ko aborder nii day dalal xel franchement si toutefois nag nawet bi ñëw ñu gis le contraire jàppal ni ñëpp lay weddi ñëpp naan bi ak li ñu doon wax ak li ñu gis. non xam nga ñaan yàlla bon li xam nga je suis quelqu'un boo xam ne man ku ma xam ne véracité man du ma wax loo xam ne yaakaar te monsieur le maire loolu moo ko wax ma dégg te moom personnellement dafa am ay tâches yoo xam ne moo ma ko confier te dégg gis naa tamit ay tâches yu mu confier son service technique bi ñu toogee teg li mu njëkk wax mooy man inondation yi mooy tax su ma tëddee du ma nelaw keroog bi mu tawee dama lay jox anecdote keroog bi mu tawee dafa am benn conseil technique am bu ko woo teg li mu ko njëkk wax mooy mu ne ko def ko laaj daa taw. loolu ko njëkk wax quoi. daa taw mu ne ko daa taw. loolu la ko njëkk pour wax ko ne kooku da doon leneen la ko doon tawee mais bi mu ko wee teg mu ne ko ndax daa taw parce que c'est quelque chose boo xam ne qui l'empêche de dormir très sérieusement je le dis pas parce que dama toog say émission mais c'est quelque chose wax dëgg yàlla boo xam ne chaque fois bu toogee ci suñu réunion muy que le cabinet wala le bureau municipal li muy njëkk wax mooy les inondations faisons de telle sorte que wax dëgg yàlla du demee comme ni mu daan demee. d'accord am na solo wax na si urgence déjà vous avez évoqué li nga xam te moom mooy éclairage public bi bon ngeen commencé def si ay jéego. donc yàlla na yàlla motal et puis mu gën a gaaw parce que vraiment gars yi moom soxna surtout lampadaire solaire yi pour moi c'est la solution. ay Senelec ak yooyu yëpp góob pour man parce que mënu am naaj bii nii gars yi di nekk fi dépense ay quand même quoi pour man c'est la solution quoi. donc inondation yi aussi vous avez pris vos devants. espérons que inchallah que vraiment ces populations seront impactées mais au-delà de ces urgences là. quelles sont les actions prioritaires yi nga xamante ne le maire fu mu toll nii yéen maire yéen aussi liggéey pour li nga xam ne mooy Kër Massar Nord vraiment li nga xam ce sont des axes prioritaires yi nga xam ne fu mu toll nii. gis ngeen ni lii à moyen long terme il faudra que ñu solutionner ko quoi. waaw mooy li ma la wax rek. man moom du ma la nëbb dafa bokk ci ñaar yi nga xam ne. mooy suñu priorité yi mooy éclairage ak inondation moom mooy suñu priorité mais aussi wax dëgg yàlla ñun bëgg nañ soulager la population que ça soit la frange jeune mais aussi les femmes parce que dafa am loo xam ne ñun moo ñu porté tey ba ñu egsi fii mooy la jeunesse te le maire ne l'a pas oublié tey boo demee ci cabinet maire majeure partie c'est des jeunes. Ouais, j'ai constaté je suis parti. boo demee non d'accord non des jeunes. man des fois boo demee man je le disais. des fois sax dama doon xool naan est-ce que booy yi ñooy gérer suñu maire. waaw loolu la ñuy wax pour quelle finalité man je me rappelle bien. waaw beneen Moustapha Mbengue nekkee. te boo xoolee si kàddu yi ma doon wax les jeunes qui étaient là-bas. mu leen doon wax lii lu baax la. kilifa gi ñëw xëcc ay ndaw dugg ne leen
ndaw yi lu ñu war a def mooy instance yi nga xam ne mooy instance décisionnelle yi nañ fa jéem a dugg ndax dañuy jànkonteel ak nit ñi. nekk ci mbedd bi di confronter di maanaam xam nañ méttitu askan bi xam nañ li nga xam ne moom la gox yi di waxtaanee. ñooñu bu ñu waxee dañ leen war a déglu bu ko defee lépp lu ñuy jël comme décision. dina mën a dina mën a neex li nga xam ne mooy askan bi mais ne leen bu échec amee du maire. ndaw yi la. si laa jëm non dama la koy wax carrément si laa jëm bu échec amee rek ndaw yi la. donc lii tamit. si laa jëm mairie bi ñi fi nekk bu fekkee ay ndaw lañ bu échec amee. ndaw yi la si laa jëm nga demaat ci service yi nga xam ne moo am ci mairie bi boo demee mairie mun naa ne benn service peut-être nga fay gis mag boo xam ne moo ko gérer mais chef de service yëpp ay jeunes lañ boo demee service yëpp ñiy wàcc sur le terrain c'est des jeunes dëgg yàlla maire bi mu ñëwee ak léegi employabilité am na lu mu ci def lu bari lan la ci def lu bari am lan la ci def yu bari moom laa lay wax jeunes yu bari la jël jeunes yu bari jël na leen te wax dëgg yàlla jeunes yu bari la jël service technique damal service ci mairie bi quoi ok ci mairie bi d'accord nga dem service domanial ci mairie bi nga dem service recette nga dem état civil nga dem cabinet du maire nga xoolal sa bopp di nga gis ne carrément ne mairie bi. mais boo leen jëlee jeunes yi te fayoo leen dañuy bàyyi de. non dinañ leen fay dañ leen di fay. ça fait maintenant combien de mois. xam nga jël jeune wax dëgg yàlla bañ a def li fi daan am jël jeune signé ko contrat déjà rek am na benn innovation boo xam ne ñu indi nañ ko. oui parce que booy dinañ ko bëgg quand même. wax dëgg yàlla mais dañuy bëgg nga honorer contrat bi. te honorer contrat boo xam ne salaire di ñëw. xam nga tey boo signalee nit ki contrat kon tiitoo pour honorer ci bi parce que ñun mënoon nañ ñëw ci liggéeyloo jeunes yi. parce que des jeunes qui nous demandaient nañ commencé rek nañu commencé rek. don de soi bi quoi. waaw mais on a voulu les protéger wax dëgg yàlla jël leen ci beneen bi mooy on a wax dëgg yàlla commencé beaucoup de démarches avec FERA mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo war a yor désensablement bi nga xam ne moo war a Kër Massar bi te on a là-bas benn quota boo xam ne télé laa nekk bëgguma ko wax quota bu baax. te wax dëgg yàlla dinañ ci jëlaat ay jeunes. bëgg xam nga naan télé laa nag. bu ñu ñëwee Kër Massar info la da ngay wax mu leer nañ. am ngeen quota d'accord pour mën a xëcc booy dugal leen fa. d'accord bu ñu ñëwee UCG. xam naa quota Kër Massar info seen quota après nga wax leen ko ñu xool. UCG am nañ fa quota boo ñëwee Mbëbës am nañ fa quota lépp même entreprise yi fi ñëw di installé wu li ñu leen di maire di njëkk wax mooy boo leen bëggee ñu permettre leen dox leen autorisation. da nga ni jox benn quota boo xam ne ay jeunes la yoo xam ne ñoo ci war a liggéeyee. jeune Kër Massar d'accord comme yenn entreprise actuellement. bëri na ci wax lu mel noonu bëri na ci pour ne pas faire de la publicité. non deux rek non parce que xam nga am na entreprise boo xam ne moo ngi fii. depuis wax dëgg yàlla daaw. avant notre venue bi ñu recevoir naa leen démb rek sama bureau. pour wax dëgg yàlla ñoom ñoo yor ay kiosque la ñuy yor pour multiservice. ban entreprise. wax dëgg yàlla je préfère taire la. non y a pas de souci. non je préfère man maa préféré taire la non. d'accord wax dëgg yàlla loolu. d'accord publicité la ñuy def quoi ok. ils ont factuellement pour teg fi 50 kiosques. au niveau de Kër Massar. 50 kiosques yëpp c'est des jeunes de Kër Massar yi nga xam ne ñoom la ñuy jël. loolooy avantage bu njëkk bi ak lan encore. mais aussi ils vont payer des taxes. municipal. ñun loolu am na solo. participer wax dëgg yàlla. mais kiosque yi encore am si mbedd mais fonctionne ba léegi la c'est quoi waaw xam nga wax dëgg yàlla dañu ñëw ñu nit indi touche bu bees. mooy wax dëgg yàlla mooy surtout les taxes municipales les recettes municipales mu jaar yoon. ba mairie bi mun si gis boppam. parce que tey ñu bëri dañuy dégg naan budget. mais budget boo ko voté ba pare te mënoo def recouvrement bu baax. oui ça c'est vrai parce que recouvrement moom moo tax un budget de 1,369 et quelques. ça dépend si li ngay recouvrer aussi. boo mënul def recouvrement bu baax. day xaw a métti. donc dinañ signé ak yow partenariat win-win gagnant-gagnant. mais aussi du tee duñ la ñu naan dañ lay exonérer wax dëgg yàlla li nga waroon fay lépp. donte ne des fois mun na am. non exonération mënut a ñàkk. mënut a ñàkk parce que partenariat la. donc ay exonération partielle ngeen leen di. voilà mais lépp rek. ci lu leer ci noo ko nekk loo xam ne du maire mooy toog rek dans son bureau décider mais dañoo voté ay taxes yoo xam ne wax dëgg yàlla conseil municipal bi moo ko voté lépp lu ñuy def tamit aussi tamit dañuy delluwaat foofu rek waxtaan ak ñoom mu nekk loo xam ne lu leer la. ok d'accord moi dama bëggoon ñu kii benn aspect là mooy surtout seen constitution.
mairie bi tout ce qui est personnel qui travaille là-bas c'est les différents services. Est-ce que on a un maillage. de toute la commune Keur Massar Nord. Moi je sais pas. C'est peut-être une fausse impression. Mais j'ai l'impression que juste ces gars yi nekk côté unité yi et tout ça. ñoom la gars yi waaw. bu ak unité yi bon ñu ngi leen koy jëwee. waaw je m'attendais à cette question. ñu ngi leen koy jëwee de nee nañ ñi àndoon ak sa waay de kii yi ñoom ñoo fa nekk. je m'attendais à cette question. fii mooy Keur Massar Nord. fii c'est-à-dire li nga xamante ne gars yi dañ koy mën suuf. dañ koy wax et puis. li nga wax ci kaw danañ koy jox quoi pour que au moins ngeen xam. xam nga nit ñi ils pensent quoi de vous en fait quoi. waaw je m'attendais à cette question. je m'attendais à cette question wax dëgg yàlla. mais vous savez xam nga tey dafa am lu jur la coalition Yewwi Askan Wi. dafa am tamit lu jiitu maanaam lu jiitu coalition Yewwi Askan Wi mooy Keur Massar Debout moo jiitu coalition Yewwi Askan Wi. mooy seen mouvement bi. mooy suñu mouvement bi. Adama Sarr dëgg yàlla bi nga xam ne Adama Sarr c'est le président. mu amoon ay jeunes yu ko ŋànk. am yaakaar si ñun bu baax. bi ñuy dem tamit élection aussi. quoi que l'on puisse dire. c'était une coalition. wax dëgg yàlla c'était une coalition venue de tous bords. mais ñi ñu gënoon xam. il faut tamit ñu reconnaître que c'était les Parcelles Assainies lañ jógee. jëm Mbour. peut-être tamit foofu la monsieur le maire dëkk. ñoom ñoo gënoon a jege di gunge chaque jour monsieur le maire. mais aussi c'est de Keur Massar village. ak yeneen zones yi nga xam ne ay Castor Sotrac la. parce que maire fu nekk rek wax dëgg yàlla am na ay jeunes yi nga xam ne ñoo porté woon combat bi. d'accord mais nag impression la bu nga xam ne moom la ñuy gis parce que du ma weddi ne ñoo fa ëpp. mais amul quartier boo xam ne wax dëgg yàlla amul jeune bi ñu fa jël. ah bon waaw Keur Massar Nord. ah bon. peut-être nag. yaa ngi suivre réseaux sociaux. si maa ngi suivre. est-ce que vous maîtrisez tous les quartiers parce que man personnellement gisaguma par exemple un jeune de mon quartier bu liggéey par exemple. waaw moom laa si laa jëm parce que tu m'as pas laissé terminer. loolu laa jëm nii parce que Keur Massar Nord 94 quartiers ñoo fi nekk. ok 94 quartiers moo fi nekk. duñ ñëw nag ne quartier bi indil lii quartier bi indil lii quartier bi indil lii. mais fexe nañ ba wax dëgg yàlla. ñi nga xam ne ñooy ay nu mu tudd sax ay responsable si gox yi. ñu ne leen indil leen ñu. kayitu jeune quelques jeunes yi nga xam ne ñoom ngeen bëgg ñu jël leen. jël nañ loolu yëpp te loolu yëpp mu ngi ci étude. comme xam nga sànq wax naa leen on a des partenariats yi nga xam ne dox nañ ko ba pare. léegi nag am na ñu tàmbale. Keur Massar village am na fa représentativité Castor Sotrac am na fa représentativité. am na yeneen gox yoo xam ne wax dëgg yàlla am nañ fa représentativité. mais quartier bu nekk nee nañ fa responsable bi fa nekk jox ñu ay carte d'identité ak demande pour ñu préparer wax dëgg yàlla li nga xam ne partenaires yi may nañ ñu ko pour ñu nga xam ne ay jeunes lañ fa war a jël. d'accord te wax dëgg yàlla gox bu nekk dinañ fexe ba jël fa ay jeunes. pour wax dëgg yàlla li nga xam ne moom la maire vision bi nga xam ne moom la maire di woote mu feeñ ci gox bu nekk. d'accord en fait boo gisee donte nag ñu may wax mairie mënul jël ñëpp. non waaw ça c'est sûr. waaw donc ça boo gisee ma indi question boobu. juste pour pouvoir parce que loolu ça facilite encore votre travail. parce que vous avez 94 quartiers. vous pouvez avoir des représentants sur les 94 quartiers. mais tey képp koo xam ne mu ngi si zone am en fait. dina la mën a signaler le maire. les problèmes yi nga xam ne ñu ngi si dans sa zone pour que ñu mën a parce que aujourd'hui tout le monde vous souhaite réussir quoi en fait c'est juste pour ça moo taxoon ma indi li nga xamante ne moom mooy cette question là. c'est en fonction des compétences. voilà c'est en fonction de compétences. 94. d'accord donc wax nga sànq si jeunesse bi wax nga commencé nga si jeunesse bi. mais aussi côté employabilité nga wax nga pour l'instant. dina ngi signé ay partenariats pour que xale yi mën a liggéey tout ça. mais domaine formation et fan loolu dama ciy sawar en tant que formateur. formateur dugg nga si domaine am. loolu dama ciy sawar. parce que wax dëgg yàlla domaine de prédilection la c'est suñu wax dëgg yàlla suñu mouvement Keur Massar Nord Keur Massar ci Debout bi dañ ko doon def avant mu nekk loo xam ne wax dëgg yàlla yàgg nañ ko def le maire Adama Sarr jox na fi ay jeunes 60 jeunes yu dëkk Keur Massar Nord bii Keur Massar boobu Keur Massar la sax Nord nekkagul Nord la Keur Massar des formations en électricité bâtiment en plomberie en carrelage maçonnerie pavage au niveau du centre sectoriel de la formation professionnelle. te ba tey jii may wax ak yow nii. maa ngi bind benn manuel boo xam ne pour la formation des jeunes la yi nga xam ne wax dëgg yàlla mooy métier yi nga xam ne suba mun na leen permettre ñu am emploi. ñoo ngi commencé signer ay convention de partenariat ak ay yenn centre sectoriel pour que wax dëgg yàlla année bi moom jàll na. pour que déwén booy yi am ay formation typique
parce que Kër Massar est en chantier. balaa ñuy dem di jël des jeunes d'autres horizons ñuy ñëw di def ay pavage suñu gox yi maire Adama Sarr dafa pare pour former ay jeunes sur les métiers du pavage nga xam ne jeunes yi Kër Massar yi ñooy pavé Kër Massar mais aussi pavé yi am na système de recyclage boo xam ne ay matériaux la rek yu nga xam dañ koy recycler pour mu mun nekk pavage encore que jeunes yooyu tamit ñu former leen ci formation yu bëri mais yemuñu ci loolu kese dañ leen di former sur tamit l'auto-emploi la création d'entreprise que bu nga xam ne jeunes yi wax dëgg yàlla tey mun nañ di am formation ba pare bañ a wuti ji liggéey mais créer liggéey parce que tey boo demee sur les métiers du bâtiment et travaux publics le jeune n'a pas besoin d'aller dans une entreprise pour am liggéey il peut créer son propre entreprise pour mën a demal boppam mais aussi avec l'accompagnement de la mairie pourquoi ñun bëgg nañ créer start-up yoo xam ne accompagnement bi sax mairie la mairie ñooy accompagner les jeunes ba jeune bi nga xam ne day autonome mu mun ko bàyyi mu demal boppam mais aussi la formation des femmes daf ñu soxal parce que maire voté na budget boo xam ne wax dëgg yàlla pour benn création de mutuelle d'épargne à faible taux pour que les femmes et les jeunes mun fa am prêt mais prêt boo xam ne du leen sonal prêt boo xam ne taux bi sax mun na nekk 1% wala 2% boo xam ne day revenir si ñoom mais mutuelle bi Kër Massar Nord lay yem képp ku dëkk Kër Massar Nord rek di nga ci mën a bénéficier wu mais aussi maire tamit moo ngi waxtaan ak école yi pour tamit relancer wax dëgg yàlla bourse yi nga xam ne moom la ñuy may les jeunes pour ñu am ay formation yu leen mën a permettre aussi ñu dem poursuivre seen jàng parce que tamit on sait très bien que Kër Massar beaucoup de jeunes wala beaucoup de familles c'est des familles yoo xam ne wax dëgg yàlla loxo yi demeewul noonu ginnaaw donc maire jël na ay anticipation di wax ak école yi di wax ak centre yi pour que ñu may ñu ay bourse yenn yi benn taux bi école centre bi ci bi maire bi fay ko mais aussi on est en train de travailler avec la 3FPT ñu liggéey ñoom pour que ñu may ñu ay tamit formation nga xam ne ñoo ngi may ay formation xam ne 90% yi ñoo koy fay 10% bi la mairie wala la personne mën ko jël mais aussi yemuñu si loolu on est en train de tamit travailler avec GIZ pour aussi tamit ñoom ñoo ngi liggéey ak centre yu bari pour des formations des jeunes mais aussi l'ONFP bu yëpp démarché nañ leen pour que ñu mën a am ay formation typique pour les jeunes de Kër Massar. d'accord wax la ne rek wax dëgg yàlla maire bi il est soucieux. d'accord les bourses bëgg na fi nag bourses yëpp bëgg nañu def la on va faire ça c'est notre souci mais bon. waxuñu date la yéen waxuñu kañ ngay commencé loolu. j'ai pas problème déwén incha allah déwén d'accord. man j'ai pas de problème avec moi je vous dis que bu dee côté vision côté xalaat. Côté projet, les Sénégalais sont les meilleurs. Mais suñu problème rek mooy c'est dans l'exécution des projets. Donc du coup moi crainte bi ma si am. mooy que une fois ñu lancé loolu yëpp. gars yi commencé xool carte Yewwi quoi booy Yewwi ma àndaloon. xam nga comme ñi fi nekkoon xam wala woo responsable yi indil sa jeune am 100 personnes par exemple yoo war a financer wala yoo war a former nga ne attends je vais appeler Badiane fa la mu indi ay responsable benn responsable ay militants et tout ça quoi donc encore une fois. politisation waaw léegi li nga xam ne mooy bourse yeeg li nga xam ne mooy les formations la. moi c'est am nga aussi du ma nekk ci kanam télé aussi di wax loo xam ne du ma ko def. duñ ko bañaa koy xalam di ci jaay barke bi yaay borom. aussi gën a jege gën a yee dafa am ñoo xam ne tamit ñoo sonn. gunge la accompagner la. ñenn ñi c'est le projet lañ gëm. am na ñenn ñoo xam ne tamit wax dëgg yàlla dañoo am yaakaar. dañoo am yaakaar bu fort ci monsieur le maire Adama Sarr ak la coalition Yewwi Askan Wi. donc bu ñu toogee rek ba tey jii dañuy am pression bu mag a mag a mag des jeunes. yoo xam ne wax dëgg yàlla chaque jour dañ doon yéen dox ñun. ñuy dox ay kilomètres di ñibbi seen kër yi 1h du matin 2h du matin ñooñu dañoo am yaakaar si ñun. dañoo am yaakaar si ñun dañoo gëmoon projet bi gëmoon monsieur le maire Adama Sarr gungee ñu ñooñu bu ñu demee ba am benn nag wax dëgg yàlla tuuti nag war nañ leen gëstu. c'est pas parce que c'est de la politique mais am na loo xam ne si jëm boppam wax nit si boppam da nga war a am benn xol. mooy dafa am ñoo xam ne comme ni ma koy waxee di daw. di ci sonn di ci xeex. ba nga toog nga ne leen waa léegi jeex na dem leen seen yoon. non c'est pas. dinañ leen woowaat. mais nag ñun man en tant que gestionnaire de projet. tous les projets que le maire entamera. day nekk étude.
am suivi mais aussi une évaluation ok tous les projets là day am étude dañuy am jàngat dañ koy càmbar ba pare bi ñu ko càmbaree ba pare bu ñu ko tegee lancé ko day am suivi mais bu ñu amee suivi ba pare dañuy def évaluation xam wax dëgg yàlla les avantages mais aussi les inconvénients pour que suba bu ñu ko bëggee defaat ñu quelles sont les choses à améliorer mais aussi quelles sont les choses à parfaire. D'accord, c'est donc important. yéen quel que soit le niveau de la personne bi nga xam ne moom ngeen bëgg a jàppale du jeune donc dina bénéficier aussi projet yi nga xam ne waaw parce que aussi xam nga man chance bi ñu am mooy dama jógee ci centre sectoriel yi bu nga xam ne ñun dañu ne jeune bi même bu amul lijaas c'est-à-dire le CFE bi nga xam ne moo gën a ndaw mais mu am xam-xam war nañ ko former l'approche par compétence ABC donc loolu la ñuy bénéficier loo ci mairie bi tey bu ñu lu tax ñuy dàq nit ki nga xam ne amul diplôme pour lan ñu bëgg a jël méthode boobu noonu. mais parmi les jeunes yi nga xam ne ñu ngi leen doon topp tamit gëm projet bi comme ni ñu ko waxee am na ci ñoo xam ne bon am nañ formation comme ni ñu ko waxee am na ñoo xam ne diplôme am nañ ko mais par contre nañu bàyyi xel ki nga xam ne tamit bon xëy na amul chance am diplôme amul chance également am benn formation kooku nan ngeen fas yéene def ak moom. waaw ci laa doon moom laa doon introduire noonu ne la dafa am chance bu dama def 4 ans centre sectoriel de la formation professionnelle de Diamniadio là-bas on formait même des jeunes qui n'ont pas de diplôme même CFEE boo ko am comme dañuy def une formation sur les métiers du bâtiment travaux publics mooy c'est-à-dire le maçonnerie béton armé électricité bâtiment plomberie pavage carrelage yooyu c'est des métiers yi nga xam ne nit ki mën na ko def sans le diplôme mais aussi choix léegi nag y a aussi d'autres métiers comme ay topographie laborantin géotechnique yi nga xam ne wax dëgg yàlla nit ki war na am minimum le BFEM mais aussi la conduite des engins lourds yi nga xam ne nit ki bu amee permis rek mën na ko def donc ñun commencé nañ bind benn manuel de référence boo xam ne dina permettre ñu def après recensement population bi nga xam ne moo fi nekk ak tamit appel d'offres yi nga xam ne moom la ñuy def nit ki bu demee postuler dina gis wax dëgg yàlla métier yi nga xam ne moom la mën a def formation même des formations en souderie en menuiserie aluminium comme bâton ci menuiserie mécanique bi aussi mais mécanique automobile yooyu noonu yëpp le centre sectoriel de la formation da koy maye du publicité da koy jox day def formation yooyu te wax dëgg yàlla commencé nañ demandé nañ leen pour ñu defaral ñu ay offres technique et financière pour ñun ñu def ko au niveau de la mairie ñu def étude yi nga xam ne fii ak on espère wax dëgg yàlla fii ak décembre commencer lancer formation yooyu pour que le jeune am métier au moins pour que wax dëgg yàlla suba mu mën a am un emploi stable et wax dëgg yàlla mu am ci ay revenu jeune bi gis si boppam daal bon nekk na lu am solo di fàttali nit ñi rek yéen a ngi seen émission sama gis-gis donc tey ñu am mbégte dalal ki nga xam ne mooy vieux Simon Sonko nekk le chef de cabinet du maire Adama Sarr alors ma bàyyi Abou mu ñëwaat ok donc vous avez évoqué les jeunes déjà et les femmes par rapport à l'emploi des formations et tout ça mais sur le côté aussi social parce que gis nañu aussi Popenguine bi passé on a vu le maire Adama Sarr avec les politique suñu mbokku catholique yi mu ngi leen avec une enveloppe bu garni gars yi nañ ba la jotagul seen budget mais ñu ngi génne est-ce que di nga guddi laa dans si donc gis nañ aussi mu accompagner les suñu mbokku catholique yi si kii bi avec une enveloppe tout ça donc seen projet c'est une politique sociale mën nga ñu si ñëwal un peu waaw politique sociale moom la ñu yàgg def moom la ñu xamee sax ñun moom la ñu xamee ñun ko xam Kër Massar de bu xam ne social la ko xamee donc dañ ko yàgg def ba tey yàlla def ñu dem mairie te xam nañ ne mairie li fay dugg ci audience lu bari social la ok mairie ngay gis bu xëy wax dëgg yàlla ak lekkatam ñëw ci yow diis la soxlaam et on comprend la situation parce que dëkk bi moo métti dëkk bi moo doy waar si loolu la wax dëgg yàlla monsieur le maire dafa sensible à ça ku ñëw ak sa problème dinañ essayer même bu ñu ko fajul 100% 50% yi ñu satisfaire Popenguine ngeen gis mais le maire a commencé ça depuis le mois de Ramadan le mois de Ramadan il a sorti un enveloppe de 7 millions dafa tombé woon mois de Ramadan ak mois kii bi carême chrétien yi dëgg yàlla carême chrétien yi comme Korité bi jotoon na astafurlah koor gi lañ nekkoon mu jox les imams les délégués de quartier
le conseil municipal les 74 ak aussi ci bi nu mu tuddi sax les bàjjenu gox ñëpp mu jox leen sukkaru koor mais aussi une enveloppe ñi nga xam ne ñoom ñoo doon préparer les chrétiens yi nga xam ne ñoo doon préparer seen Pâques mu jox leen ko bi Popenguine ñëwee dëgg yàlla la jeunesse yi nga xam ne ñoom ñooy def marche ñëw solliciter ko monsieur le maire monsieur le maire ne leen jox leen enveloppe mais aussi mu ne leen dinaa leen accompagner dox ak yéen mais bu fekkee doxuñu lépp 10 millions wala dëgg yàlla moom day bëgg ñuy teer la somme d'accord loolu la rek mais jox na leen wax dëgg yàlla enveloppe accompagner leen aussi dox ak ñoom mu nekkoon wax dëgg yàlla des moments de communion te wax dëgg yàlla ren ñun dañoo ne bu ñu ñëwee inégalité yi fi doon am mu jeex il faut que nit ñi xam ne la religion du religion musulmane kese moo nekk au Sénégal. non mais attends ñi fi nekkoon tamit dañ ko doon def ah. dañ doon accompagner ñi nga xam dañuy def marché et tout. man si je parle. wax dëgg yàlla muy ngalax yeeg yooyu da ngay gis mairie bi day fees del. non man moom si je parle wax dëgg yàlla damay wax li ma xam man noonu laa mel. du ma xalab. du ma xalab su may wax tam damay wax li ma xam mooy monsieur le maire. li mu def. quand vous parlez d'inégalité c'est comme si loolu amul woon. non waaw xam nga ko gis quand même inégalité Sénégal moom daf fi yàgg. d'accord donc comment on appelle wàllu social ba léegi ñu ngi jublu si tabaski bi. waaye marché bi c'est marché bi. cher man mi sax amaguma xar. mais wax dëgg yàlla monsieur le maire moom dafa nekk nit koo xam ne li ma la rek dafa am benn ci social. parce que loolu loo doon def ku la jox ndékki bu la nee xaaral añ dal na xel jar na xel mën na jot a xaar quoi donc wax dëgg yàlla espérons que ñun comme niñ ko fi ñu daan jaar. wala espérons de génne leen xar yi jox ko ngeen jaaraat fi ñu doon jaar dinañ jaaraat fi ñu doon chef de cabinet dinañ jaaraat fi sóoraale leen xar yi pourquoi vous dites xar. non mais mani non waxin la mani parce que ku ko wax xam ne balaa soble xar ngay njëkk a tudd ba kilifa yi fu toll ñuy xaar la ñuy ku joxe xar ku joxe pomme de terre ak soble ba nga nekkul dara boo nekkee mer moo joxe xar mën a joxe ku ne tabaski ne xar aussi waaw ngeen bañ a def ni séddale ko si conseil yi jox ko conseil aju quoi waaw xam nga vous savez Massar wax naa leen sànq yaram mag buy métti la rek féppay métti donc koo jox rek joxoo ko pour ndax moo tane kere mais peut-être dafa am fooy bëgg a tàmbalee rek looloo fi am mais fépp la daal fépp ñëpp ko soxla ñëpp ko soxla ne malgré que budget bi disponible quand même parvenir à faire en tout cas à faire certaines choses n'est-ce pas est-ce que mën ngeen ñu wax si yan fonds ngeen sukkandiku actuellement ni ngeen fi nekkee léegi yan fonds moo dugg ci mairie bi non mairie bi moom fonds dugg fi amul benn fonds boo leen jot waaw mairie bi moom wax dëgg yàlla jotuñu fonds quoi blocus bi fan la lan moo tax benn fond nouvelle création la rek xam nga nouvelle création moo amay lenteur mais wax dëgg yàlla nii moom ça va nii ça va waaw nii moom ça va bi may ñëw nii moom ça va comme xam sànq wax naa leen ko mais jógee noonu ñoo ngi signé salaire yi parce que xam nga dafa am fonds yoo xam ne c'est par rapport ak say gestion lañ la koy jox su mel ni PACASEN maanaam am na yoo xam dañ lay évaluer mais si toutefois après 4 ans vous nous dites que ne les bureaux ne sont pas équipés yu bëri defagoo leen ko alors que voilà am na yoo xam ne mënta ñàkk yéen a ngi koy def mu jëm si wàllu social et tout ça est-ce que yéen a ngi xalaat tey bu fekkee fekk ci kanam li nga xam ne mooy comité yi nga xam ne ñoo war a ñëw saytu liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy pour mën leen jox si budget yi yéen a ngi xalaat loolu waaw bien sûr mais nag ñun amuñu luñ tiit parce que xam nga ku ñuy saytu mooy ku ñu joxagum dara aussi ku ñuy saytu mooy ku ñu joxagum dara waaw tamit foog ñu xam loolu mooy même ñii di ñëw ñi war a ñëw aussi bu ñu ñëwee c'est en fonction de ce qu'ils nous ont donné xam nga booy gérer da ngay gérer ak koom-koom donc koom-koom boobu bu ñëwee rek li ñuy wax rek le budget c'est des rubriques lépp li nga xam ne voté nañ ko dañ koy jënd waaw les mobiliers de bureau ñun dañ ko voté dafa am rubrique bu ñu voté mobilier de bureau donc dañ koy jënd donc budget boobu ci rek dañuy jënd loolu. d'accord loolu c'est évident. kan ngeen xalaat d'après seen discussion ak li nga xam ne mooy les personnes habilitées. vous octroyer ce budget là. mu dugg seen compte kan ngeen xalaat ne dina disponible. non nii moom disponible. moom bi may ñëw nii moom disponible na. d'accord ñu avancer un peu là par rapport ak
secteur yi comme ça nga ñu ngi laal wax na ci jeune ak fibre sociale bi domaine sport. laa bëggoon ñu ñëw ko xam naa moom yaa ak saa dina ñëw. domaine sport xam nga voilà donc lan la cette fois-ci vraiment on espère que. toute la jeunesse toute la jeunesse espère que maire yi fii nekk. surtout maire bii nii vraiment dina jël en charge les doléances des sportifs fan ngeen toll déjà si. waaw déjà comme ni ñu ko wax rek. xam nga def c'est une obligation. xam nga tax man su ma déggee ñu naan defuñu sax daf may tiit parce que si un budget voté. voté ngeen subvention ASC. bien sûr voté dañ ko boo leen demee parce que boo leen ñëwee mairie da ngeen di jot budget bi. moo ngi fa non damay ñëw c'est un budget voté. man c'est le budget donc toutes les années. ñun suñu magistère lépp li nga xam ne voté nañ ko sera alloué à ça. sport moom na monde sport bi am xel mu dal xaalis bi bu naan dem rek ku nekk dina jot subvention. kañ parce que tamit loolu dafa am solo. waaw maanaam ndax dañuy teel a jot wala duñ ko teel a. waaw parce par que rapport à seen ñeneen problème ASC loolu seen problème dinañ teel a jot seen subvention. dëgg yàlla. parce que subvention boo xam ne da nga dem ba fin de saison. non fin de championnat du demee noonu aussi tamit ren quoi parce que je suis dans le monde du sport. oui wax dëgg yàlla aussi dama koy wax et je l'ai dit bi may campagne waxaat ko aussi tamit ñi nga xam ne ñoom ñi xamante nañ que sport bi si magistère u Adama Sarr bu ci gisul boppam c'est mon échec man. c'est rassurant personnellement. c'est rassurant en tant que président d'ASC c'est rassurant. donc lu jëm si wàllu. te du man question aussi. y a Pa Omar Gueye. ouais on a vu que y a beaucoup de sportifs yoo xam ne ñu ngi. y a Kalidou Kalidou waaw donc c'est des gens wax dëgg président yàlla Takandère monsieur Adama Sarr a été aussi secrétaire de son ASC. donc am na loo xam ne tenir nañ ci réunion. je préfère aussi taire le montant. wax leen teer boobu ngeen di bàyyi. de wax leen nit ñi lu leer. non les ASC dinañ am subvention bu ñaata ASC yi 200000 lañ mujjee jot subvention. ils auront biñ ne championnat bi jeex na lañ ko ils auront pas moins que ça suñu amul lu ko mat lu ko ëpp. ils auront pas moins que ça bu fekkee xam nga si c'est déjà si c'est un budget déjà. boo xam ne dafa vous savez nag le budget c'est ça c'est du. waaw d'accord mais yéen fu mu toll nii c'est kese. d'accord. Kër Massar am na. non sport bi moom dafa yaatu. am na football am na équipe bu de football. oui d'accord mais. tey lamb ji moo fi. lépp mu ngi fi basket bi moo mais fi. dañ bëggoon au moins parce que bu dee si wàllu ASC yi. bon yaa ma gën a xam loolu bu dee si wàllu ASC yi quand même. loolu ngeen wax ko léegi ngeen wax ko après. di ngeen ko informer nit ñi. maanaam ASC yi prévoir ngeen jox ñaata ASC yi bu matul loolu sax après nañ xam ne seen yéene. c'était ça ASC yi ren bu soobee yàlla ils auront une enveloppe de 200 à 250 000 chaque ASC. chaque ASC. waaw d'accord. et les équipes championnat. wax dëgg yàlla les équipes championnat wax dëgg yàlla jàppaguñu ñaata la parce que. dafa nekk étude boo xam ne ñoo ngi koy def. parce que aussi dafa am planification parce que xam nga ñoom seen charge dafa xaw a métti. dafa métti c'est vrai léegi lu jëm si handball yeeg yeneen sport yi yéen a koy bàyyi xel basket beeg handball beeg yooyu. moom laay wax tout ce qui se fait pour une population et sans la population. day c'est égal à zéro effectivement. donc ñun. vous allez impliquer les autres impliquer le monde ce monde le vrai monde. laay wax nag. je dis pas que ñëw rek jël nit ki. mais le vrai monde lañ bëgg a impliquer parce que tamit tey. c'est important. je veux pas que nekk fii dans les stands yi. équipe football Kër Massar dina am 1 million. mu leer ma ba leer ne stand bi moom may xool xam na ne ni non 1 million c'est insignifiant peut-être par rapport ak li ñu soxla. même bu fekkee geste la bu ñu def. mais war nañ toog ak ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk chaque jour di accompagner l'équipe. du matin au soir. ñu ne conseiller ñu ne boo leen defee woon nii de peut-être même bu fajul à 100% dina fi tane. mooy gestion participative voilà bu ñu demee gis le monde du basket ñu gis ko bu ñu demee gis le monde du taekwondo. bu ñu demee gis karaté bu ñu demee gis wax dëgg yàlla yeneen sport yi nga mooy làmb ak leneen ku nekk dina mën a apporter. effectivement wax dëgg yàlla def benn genre assise daal assise loolu je pense que démarche bu baax la les acteurs ñoo mën a joytu li nga xam ne moom la lu jëm si wàllu terrain central. ban xalaat ngeen ci amagum pour l'instant. waaw loolu moom am na soo duggee wax dëgg yàlla ñaari réseaux sociaux yi nga xam ne moom la ñu nekk Nité TV ak. pouvoir opposition di nga gis ne dugaloon nañ fay suñu chargé de com dugaloon na fay image yoo xam ne man personnellement j'étais avec un promoteur pour visiter 7 terrains yi nga xam ne ñoo nekk Kër Massar fii yi nga xam ne wax dëgg yàlla maire am na ci vision pour def fa ay terrain synthétique dem nañ
bu ñu njëkk dem mooy stade terrain municipal bi. terrain municipal bi mooy priorité parce que yëfu ñëpp la. c'est acté dañ koy synthétiser. kañ à la couleur. c'est ça le problème aussi. donc parce que fu mu nekk nii may wax ak yow nii le promoteur m'a appelé ce matin pour wax ma ne yan ñooy 3 yi nga xam ne ñooy gën a priorité pour ñu defal ñu offre ce matin parce que le maire visé na 7 terrains yu mu bëgg a def mais en 3 aussi yi nga xam ne mooy priorité te terrain municipal bi bokk na ci priorité. te tey le matin je vous assure que le promoteur m'a appelé et aussi il y a d'autres promoteurs yi nga xam ne wax dëgg yàlla contacté nañu ba jox nañu tamit ay propositions yi nga xam ne dañ koy tàmbalee si diir bu gàtt. ci diir bu gàtt c'est-à-dire dans 1 mois 2 mois yàggatul. d'accord bu man je pour ne pas wax dëgg yàlla 2 mois sori na. sori na waaw d'accord 2 mois sori na. merci d'accord waaw 2 mois sori na parce que on a fait les visites nécessaires yi nga xam ne wax dëgg yàlla terrain yi. yi nga xam ne moom lañ bëgg a def. te bëgg nañ def 7 terrains yoo xam ne du benn terrain 7 terrain bu mag mais plus aussi 6 autres terrains yi nga xam ne la jeunesse Kër Massar dootuñu soxla dem ay terrain yeneen. c'est important waaw wax dëgg yàlla te aussi tam dina mën a permettre au moins mairie bi sax amay recette yi nga xam ne jóge parce que comme ni ma la waxee rek ñun je suis un gestionnaire de projet. les projets bépp bu ñuy def rek day nekk projet bu rentable. d'accord bu nga xam ne nekkul épanouissement tout simplement mais aussi day nekk source de revenu pour la mairie. pour la mairie effectivement. d'accord léegi stade municipal wala da ngeen bàyyi ñu def ko stade départemental léegi wala léegi ressort département bi stade bi quoi stade la. waaw vous savez que tamit xam nga vous savez que aussi tamit am na loo xam ne aussi tamit y a le département qui est là. voilà d'accord c'est bon. y a le département qui est là. mais en tout cas Kër Massar Nord. ñun dinañ fi defar bu stade boo xam ne. waa dëgg yàlla dootuñu soxla di dem ba ay mbaaw wala feneen di jouer quoi. ok d'accord mais vous avez am ngeen site bi et tout ça fi ngeen bëgg defee ça. bien sûr xanaa xamoo ne. non waaye waxoon na ko Adam. non Adam moom loolu moom bokk na si loo xam ne boo leen ko deful boo leen joxoon ay say 20 millions ñoom ñëpp. te stade bi amul duñ leen ko mës a baal. incha allah incha allah wax na loolu da koy def non dina ko def. Adam moom mooy dégg non dina ko def. dina ko def mais site bi fan la. mën nga ñëw si site bi. waaw ñoo ngi ci. yéen a ngi wër site ba tey bi quoi ñu ngi wër site bi xam nga vous savez que aussi tamit li ñuy wax ni yëpp. li ñuy di wax ni yëpp 4 mois lañ toog bu mu de. waaw oui c'est ça boo tax ñu bëgg a xam fan ngeen jëm. 4 mois lañ toog li ñu wax lépp ñun dañuy laaj fan ngeen jëm voilà aussi tamit mais tamit c'est juste que tamit ça va ma fenêtre la bi ngeen ma may pour aussi tamit dalal tamit xel yi 4 mois lañ def effectivement wax dëgg yàlla bëgg moo ñu xër rek moo ñu budget boo leen jotagul et tout ça 4 mois lañ def te jotagoo leen budget te yéen a ngi voilà c'était ñoo ngi doxal daal c'est difficile mais bon jàmbaar la d'accord monsieur kii Sonko man ba sànq rek ba may wàcc ba sànq di wàcc sama caster moo nekkoon quoi suñu station bi quoi c'est-à-dire intercommunalité ex am na d'abord c'est-à-dire yéen yow est-ce que vous avez commencé déjà à discuter avec seen homologue du sud ak aussi le conseil départemental pour le problème de la station quand même ce problème de la station là parce que tey mu pare mais on voit que ne foofu marchand ambulant ñoo fa ay roi quand même waaw damay dalal seen xel rek la semaine passée rek on a eu un entretien avec le préfet ak les sous-préfets mais aussi le maire Bilal Diatta que je salue de passage ak le maire Adama Sarr ak tamit les marchands ambulants les commerçants ak les riverains pour trouver une solution nu mu gën a gaawee laa wax de pour trouver une solution on a même commencé à faire des démarches pour des sites de relogement pour les marchands ambulants pour que nga xam ne wax dëgg yàlla accès bi parce que xar-xaru kanamu dëkk dafa am solo te fii nag mooy suñu xar-xar kanam te on va pas wax dëgg yàlla badiner sur ça en tout cas c'est donte nag wax dëgg yàlla commerçant yi ak marchand ambulant yi dañoo dëkk Kër Massar buggumay dégg ñu naan dëkkuñu Kër Massar dañoo dëkk Kër Massar on va essayer de trouver une solution pour les reloger dans site boo xam ne wax dëgg yàlla bu attractif la aussi. donc c'est sûr que ils vont quitter là. non c'est sûr ça moom c'est sûr dëgg yàlla parce que risques yi dafa bari. trop risques yi dafa bari. franchement donc marchand ambulant bu taxawee population bi di jàll kenn dootul xàmmee fii nit ki war a jàll ak fu nit ki war a taxaw fu oto yi war a jaar ak fu nit ki war a jaar day xaw a tamit loolu risque la. tey wax dëgg yàlla dañoo bëgg le bien-être de la population est un souci pour monsieur le maire Adama Sarr. D'accord, c'est important, c'est très important parce que man moom vous avez pas de la chance parce que ngeen nekk ñoo xamante ne ils habitent Kër Massar en fait donc ñun mënoo la ñuy wax dara loo xam ne on ne voit pas donc dañuy on habite là où on voit les choses donc xam nga c'est très important. moo tax ma bëgg en fait def
def shooting bi aussi jaaree foofu noonu ñëw aussi cadre de vie. Cadre de vie Kër Massar parce que aussi on parle de social de jeunesse de tout ça. mais quand même aussi dëkk dañoo war a dëkk boo xam ne dañu war a am cadre de vie. am ay zone ay espace d'épanouissement. foo xamante ni saa bu yenn kii fa ngay dem et tout ça. côté cadre de vie foofu. waaw loolu it c'est des projets qui tiennent à cœur à monsieur le maire Adama Sarr. moo tax moom dafa ne service bi nga xam ne moo yor environnement. mu ne ko wëral ma quartier yëpp 94 yëpp déjà nga xoolal ma fan moo am espace public. mu entamé tamit ay discussions avec Eaux et Forêts pour wax dëgg yàlla Kër Massar vert bi nga xam ne moom moo ngi koy wootee. pour des reboisement d'arbres wax dëgg yàlla fi nga xam ne nga Kër Massar air bi bu neex dina fi am. mais aussi des espaces yi nga xam ne public yi nga xam ne bokk na ci promoteur bi yu ñu seeti aussi. boo demee les Parcelles Assainies yi gars yi naan fa lañ dëkkee. chance bi ñu am mooy fu nekk unité bu nekk am na espace réservé pour espace public. mooy benn boo demee tamit yenn gox yi am na espace réservé pour loolu. certes nag ñenn ñi ñoo ngi koy bëgg a jël di ko salsalaatu. te loolu duñ ko nangu ñun. te loolu wax dëgg yàlla duñ ko nangu. mooy li ma la wax sànq chance bi ñu amul ñenn ñi mooy ces malfaiteurs. mooy monsieur le maire wax dëgg yàlla c'est un ingénieur géomètre. la cartographie de Kër Massar Nord dañ ko yor ci suñu loxo. récente waaw bien sûr actualisé. non c'est un ingénieur en géomètre. loolu moom naa la ko wax ki yor suñu domaine c'est un ingénieur aussi topographe. donc lépp li nga xam ne site destiné pour un mosquée xam nañ ko. site pour destiné pour espace public xam nañ ko. dëgg yàlla site yi nga xam ne tamit mairie moo ko moom xam nañ ko. bëgg nañ wax dëgg yàlla defaraat xar kanam Kër Massar. pour cadre de vie bi mu agréable. d'accord j'ai failli sauter en benn étape benn secteur bu am importance maa ngi jégalu. mooy la santé parce que la ñu dese si waxtu bi. waaw la santé. la santé la santé ak Kër Massar. poste de santé. j'en profite pour glisser leen un message de la zone de recasement. ma demande la fois passée le dimanche ñu ngi jooy poste de santé. bon apparemment am ngeen fi benn appartement bu ñu équipé pour mu commencer pour l'instant avant ñu. waaw déjà on a déjà un partenaire. bu nga xam ne war nañu jox 3 postes de santé démarché nañ ko ba pare. 3 postes de santé bu nga xam ne wax dëgg yàlla si suñu campagne dañoo demoon mu nekk ay urgence mooy Daaru Miset xërëb kër am dalaay dëgg yàlla c'est des urgences yu ñu demandé mais aussi zone de recasement bokk na si urgence parce que on a discuté avec la population. ñoo ngi commencé démarcher wax dëgg yàlla des partenaires pour ñu ñëw dugg ci Kër Massar pour construire fii des infrastructures de nouvelle génération waaw te incha allah yàggatul di ngeen ko gis. d'accord donc mën naa ne li ñu cërale woon ci waxtu daanaka jeex na bon lu jëm ci élection yi mënuñ ci wax mais quand même dëkk bi ak nu mel tension bi mën na lan mooy sa xalaat ci préfet bi boo xoolee mu ñii ne dañuy marche mu ne marche du am et tout ça lan mooy sa xalaat ci. xam nga loolu moom li may wax rek mooy si on veut pas que la population marche dañ ko génne si suñu constitution nit ñi am nañ droit. d'accord ñu yem foofu ba ñu xuus si nit ñi amee droit rek war nañ leen autoriser quoi. d'accord mais aussi tamit ñii di marche aussi tamit ñu xam ne lépp luy édifice dañ ko conserver bañ a yàq parce que lépp lu ñu yàq rek. ah non mais gisoon nañ ci marche boo xam ne am na jeex na te dara waaw yàquwul te wax dëgg yàlla te kon xam ngeen ne c'est possible que suñu bàyyee nit ñi marche rek normalement rek dinañ dem wax seen soxla delluwaat seen kër yi. te dara du am daal. d'accord waaw. d'accord nous avons une police très professionnelle. nañ ko defee comme ni ñu ko defee di passé rek. dina jaarat yoon comme ni mu ko jaaree. d'accord donc du ñu fu mu toll nii ñu cërle woon si waxtu daanu ko jeex na donc dañu lay bàyyi nga tàggatoo ak askan mi nga xam ne moo lay seetaan. mais tamit di la jox yóbbante Arafat xam nga Arafat particularité dafa xaw a doy waar. Arafat dafa nekk zone boo xam ne nawet bi bu ñëwee ku xamul woon Arafat da ngay xam Arafat parce que oto yi dañ doon dévier fu nekk pour jaar Arafat foofu lañ doon mën a jaar pour dem Tivaouane Peulh wala dugg biir Sotrac parce que foofu mu la yàlla defoon foo xam ne bu tawee pare di nga gis ne voilà day teel a fendi oto yi mën fa jaar
mais dañu gis tey tali karo yi mën na jaar fu ne mais day teggi Arafat dafa wër sax Arafat daanaka éclairage bi dafa ñëw wër Arafat fu mu toll nii mu ngi ci lëndëm mais également voie artères yi nga xam ne foofu la ñuy emprunté oto yi fa la ñuy kii mais du benn bu ci am tali karo mu nekk loo xam ne après day jaaxal sax ñi nga xam ne ñoo fa dëkk ñu naan pourtant de bu nawet ñëwee ñoom ñëpp fi la ñuy jaar te xoolal teggi nañu kii bi mais loolu ban kii ngeen ci am ak ndax yéen a koy bàyyi xel itam Arafat seen xel daal parce que am nañ fa wax dëgg yàlla jigéen bu bëgg Arafat mooy Ramatoulaye Sarr que je salue au passage chaque jour mu ne ma monsieur le maire Arafat macha allah chaque jour mu ne ma monsieur le maire Arafat macha allah ak tamit benn adjoint au maire mooy Xeni Diop moom it chaque jour mu ne ma Arafat macha allah donc dem nañ fa demaat fa te bu soobee yàlla si magistère u Adama Sarr dinañ xam ne Arafat Kër Massar Nord la bokk. d'accord bu soobee alors ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñi la waaw li may tàggatoo tout d'abord rek di je tiens à remercier waaw Kër Massar Info mu nekk famille boo xam ne man ci laa bokk. oui c'est clair qui nous ont toujours soutenu. wax dëgg yàlla man leen di wax ne mes encouragements. parce que ndaw moom buy jëmbat projet donc dafay métti. man je suis un gestionnaire de projet xam naa bu baax mais début day métti. mais gëm-gëm la. te incha allah di ngeen egg ndax yéen a ngi ci yoon bi. di remercier aussi tamit téléspectateurs yi nga xam ne ñoo nekk di suivre KM Info si émission sama gis-gis. mais aussi di remercier monsieur le maire Adama Sarr. parce que comme ni ma koy faral di waxee rek tey feccum ndaw bu neexee rek nday jaatee ci mbagg ja mu nekk une personne wax doo xam ne wax dëgg yàlla kii ma laisse travailler. kii ma laisse travail wax dëgg yàlla si collaboration bu sincère la. xam nga nit moom mun na la def chef de cabinet bu pare du la déglu. mais mu nekk koo xam ne saa su nekk il écoute mes conseils. di déglu tamit wax dëgg yàlla son équipe. di déglu son équipe bu baax a baax di ñaan waa Kër Massar rek nañ gunge seen doom. duñ ko mayee temps c'est une personne boo xam ne qui a beaucoup laissé pour Kër Massar Nord. beaucoup. su ma koy wax nag des fois dañu naan peut-être sama xarit la mais qui a beaucoup laissé pour Kër Massar Nord. parce que koo xam ne mu ngi woon consultant Nations Unies ko xam Nations Unies xam avantage yi nekk xam li ci nekk lépp sans pression nag mu bàyyi lépp ñëw ci pression bi bëgg Kër Massar moo tax dañuy toog mu ne ma Kër Massar m'a tout donné. il est temps que ñun ñu delloo Kër Massar lim ñu jox. macha allah donc loolu di remercier waa Yewwi Askan bi bu baax a baax. di remercier wax dëgg yàlla la jeunesse Adama Sarr mu ngi leen di bàyyi xel baax a baax. li ci kanam nag raw li bët waaw li ci kanam raw li bët di ngeen gis seen bopp bu baax ci magistère bi incha allah. alors merci beaucoup. d'accord amoon mbégte ak kontaan dalal un jeune te vraiment koo xamante ne il a été pertinent dans ses réponses vraiment apporté nga boo nee Adama Sarr ak yow collaboré seen collaboration sincère mën nga gëm parce que te amul benn question bu def posé wala benn sujet bu la invité maîtriser aussi. donc bu doon tey du ngeen liggéey ñaar donc yenn maîtrise doo ko am quoi. donc ñu xam ne kon votre collaboration elle est très sincère. donc soit di leen souhaiter bonne réussite dans le parce que votre réussite c'est notre réussite c'est notre salut donc bu ngeen réussir ok ñun ngeen réussir bu ngeen essayer aussi malheureusement ñun ñooy subir les conséquences. donc ñu leen ñaanal rek encore bon vent. ok yàlla moo tax ñuy jox dig daje aussi ñi nga xam ne ñoom ñooy les téléspectateurs. Internet bu Kër Massar Info vendredi prochain avec un autre invité sur sama gis-gis. voilà donc amoon mbégte comme ni ñu ko waxee Abou dalal ki nga xam ne mooy le chef de cabinet qui maîtrise très bien son sujet franchement parce que mënoon nañ la interpeller si yenn questions yi nga ni bon xanaa ma laaj ki ko gérer parce que awma les données et tout ça mais gis nañ ne fu ñu dugg rek indil nga ñu réponse te lii la askan bi di xaar si yéen aussi te loolu tamit comme ni ko Abou waxee day wane ne le travail quand même yéen a ngi koy defandoo ensemble mu ngi mel ni Adama moo toog donc lépp lu ñu soxla woon si réponse jox nañu ko macha allah di leen ñaanal rek yoon bi tey 4 mois rek ngeen def te fu ñu leen soxlaa gis leen vraiment di ñaan yoon bi mu yomb et puis lépp loo xam ne tey askan bi mu ngi koy xaar si yéen yàlla def mu sotti parce que ñun suñu mbégte lay doon mbégte askan bi yëpp lay doon. parce que voilà loolu la ñuy xaar si yéen n'est-ce pas donc yal na yàlla mottali te ay ndaw bu ñu nekkee ci mbir rek xel war na mën a dal voilà yàlla mën na ñëw à tout moment donc yàlla baax na et puis lépp dina sotti bu soobee yàlla di sant di gërëm ñi nga xam ne ñoo toogoon seeni salon di seetaan li nga xam ne mooy sama gis-gis ci Kër Massar Info di leen jox dig daje le vendredi prochain ak beneen invité incha allah jërë ngeen jëf.